redressé ba pare doog a redressé. d'accord jàpp nga ni parti politique yi nga xamante ni moom Barth annoncé na ko lu ñeel société civile bi ak yenn ci parti politique opposition yi nekk ci réew mi dañu def benn bloc pour jàkkaarloo ce régime jàpp nga ni maanaam loolu noonu mun na atteindre régime bii nii. loolu buñ ci tolloo lañ ci xam dara. maanaam man képp kuy xeex régime bi boo wootee maa ngi sa ginnaaw ma. mais Amine Ndoye man mënu ma la comprendre affaire yow la moo tax nga jug taxaw sànq wax nga ko nee nga peut-être dañoo jàpp nga ni mënuñu dañoo tëlee mais xanaa loolu noonu du raison bu tax nga ne tey képp kuy xeex régime bi da nga leen fi war a jëlee. lu bon kañ képp ku koy xeex maa cay jiitu. jàpp nañu bon nañ ci réew mi jàpp ñi dañoo bon ci réew mi. waaw ku leen di xeex rek boo ma woowee boo ma woowul maa nga ca soobee yàlla. yéen da ngeen dalee xeex ba tey gis ñu ngeen am ci benn ndam de fii lañ toogoon ñu ne sénégalais yi wàññi nañ ci ginnaaw Ousmane Sonko ñu gis xale yi te lañ ko gën a gëm. foo ko gisee. Sénégal lañ ne di amee. foo ko gisee. Sénégal lañ ne daal. foo ko gisee. Sénégal la ñu ne yaa ngi gis image yi yaa ngi gis lépp. fan nga ko gisee. gis nañ opposition boobu ba tey ñu ngi opposé wu. yaakaar naa ni avant li nga xamante ni moom mooy législative yi. ñu ngi wax naan bu ñu demee élection députation yi seen doole wàññeeku na mais boobu ba tey gis nañ li nga xamante ne noonu la ñu gagné majorité à l'Assemblée nationale. bi ñu demee élection députation yi bin del gëstu. boo bëggee di waxtaan ak man. yow rek laay déglu. da ngay dem nga gëstu ji nga tàppe Google mën nga ko tester léegi nga xool nombre de voix yi Pastef amoon ci présidentielle ak nombre de voix yi mu am ci législative raw gàddu la même boo rawee benn voix tu prends l'Assemblée mais da ngay xool pour nga xam ndax redressé na wala redressé wu da ngay xool li mu amoon présidentielle ndax moom la am législative ba balaa ngay wax. mais est-ce que présidentielle ak législative benn la tamit. waaw kon lu tax ngay ñëw fii di comparer. mais yéen a nekk di nee na mën a benn combat boo xamante ni à chaque fois dañuy gis ngeen naan combat bi maanaam xeex li fi ne la. dama ne la. gisaguma ngeen am ci ndam de wax dëgg yàlla man damay laajte rek nag. Bintu gëmuma ne parti politique yi nga xamante ni bi mu ngeen koo dajalee mën na atteindre régime bi damay laajte rek ndax mën na atteindre régime bi. waaw dama ne la loolu. xam nga mënuñoo ne dañuy football yi nga naan match bi gëmuma ne mën ngeen koo gañe loolu sa dëgër fit la. waaye man laa wax buñ demoon ñu dóor ñu ba ñuy bëgg dee. ma dem sama wetu yaay fomp samay rongoñ suba ma ñëwaat xeex te góoma de ñii sama xeex ak ñoom ba baa ñu fiy jóge du ma ci tay du ma ci damm du ma ci découragé nañ ma gañe téeméeri yoon ak fukk ak juróom yoon ndax leer na parce que damaa jàpp ne tiyaaba laa ci am bu ma ci amul ndam am ci tiyaaba ndax lu bon ku koy xeex yàlla bindal la ci yow ma jàpp ne ñii gënuñu ci réew mi ma leen xeex fekk yàlla nga may jox sama bakken bi leer na léegi yow miy ut ay ndam ak yooyu nga dem uti ko. waaw man dama lay tontu rek. léegi nag fi may tëjee fi may tëjee ba ñu dalee bi ngay wax ni nguur gii mënoo toog léegi ne ma at rek nga bëgg fee lim naan ba opposition bi dalee mel ni dañ fee def 50 ans opposition bi di leen xeex gis nga ba pare yéen ñëpp a nuroo cohérence da ngeen a am problème am. mënoo naan ma mais yow ñan ngay wax ameen wax ak ñi si tan ñi faral Sonko ñëpp xam nga mënoo ñëw fii ma wax la nguur gi nga ne ma non 1 an kese bëgg a diaboliser opposition bi naan ba ngeen dalee mel ni dañ fee yàgg lool di xeex régime bi ban combat nga dégg gum opposition bi teg ko ne day xeex régime bi élection législative ku ne sañ ngaa dem laaji wax ma ban combat nga dégg ne officiellement li opposition bi moo ko teg ne da koo jëmale ci kaw régime bi wax ma ko ba nga naan boobu ba léegi amoo leen ci ndam di garaawal nag manipuler yi ngeen man wax ma ko limal ma benn rek formé guñ ko sax nga naan ba ngeen dalee. man dama laaj loo xam ne formé guñ ko. dama ne ndax parti politique yi Barthélémy Dias annoncé ne dinañ def benn bloc. ban ak ban la annoncé ban ak ban la annoncé. waaw dama laaj parti politique la wax. yan la annoncé. ak ñi nga xamante ñoom société civile bi. Bintu il faut déglu ma rek non man du ma la déglu yaay déglu sa bopp. yow yaa ne ma opposition bi ba ñu dalee. kon ça veut dire am na ba ñu dala xeex ba perte nga wëlbatikuwaat ma ne ñi mu annoncé. kon sa am na wala amagul. opposition bi am na wala amagul législative yi gis nañ Barthélémy Dias ak ñi mu àndaloon. législative est-ce que c'est un combat. mais ba tey ni nga xam gëm sa bopp maanaam gëm sa bopp sax sàmm sa kaddu bi Barthélémy Dias jiite woon ñaata député la génnee. 3. waaw. léegi. ñoom ñaata personne ñoo defoon coalition ànd. jàpp ma ko. di nga ko mën a jàpp. combat lañ demoon. élection lañ demoon. ok natt sa bopp. bii combat la. te ci laa bokk te bee bokkuma ci woon. d'accord. leer na wala. leer na waaw bii nii combat bii nii. kon yow yaa ngi ci biir. ca njom mboxtal la. kañ romb naa ca biir maa nga ca njom mboxtal la. xanaa déggoo li ma wax ay muus buñ dajaloo woon ne dañuy xeex régime bi ma ànd ak ñoom di ŋeew ŋeewi
ku ne ci ñeew ma ne la ñeew xanaa leer na. d'accord Mimi Touré laaj nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy àndam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy régime bi fi nekk ginnaaw biñ ko falee au représentant du président Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa ni ay critiques yu bëree bëri daf ko ci doon jot ci mbir moomu parce que jàppoon nañ lu yàggul dara en 2022 amoon na fi moom ak Ousmane Sonko ay contentieux ci seen diggante bu yàq fi lu mel ni xamee mais jàpp na ni pour li nga xamante ni moom mooy njëriñu Sénégal moo tax ñu jël seen ay ego teg ko de côté ànd liggéey li nga xam ni moom mooy Sénégal ñëw itam ci li tax mu génn foofu nga xamante ni moom mooy APR ñu bëri ne liñ ko falul président de l'Assemblée nationale loolu moo tax waaye jàpp na ni itam tontu na ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax loolu ne loolu taxut mu génn fi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale mais Macky Sall ni mu bëggoon briguer un 3e mandat te àndu ci ak moom looloo waraloon lool ànd Mimi Touré ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk li nga xamante ni indi na ko comme réponse yow ban jàngat nga ci am. waaw ci benn jàngat mag moo xam ne bu tayee mu wax lii bu subaa mu wax leen moom amu jàngat ci ay waxam. Mimi Touré. mais loo may leen xoolee nii dama la laaj. dama tontu naa la di. amoon Mimi Touré jàngat gi ma xam te wax na ko maanaam pour avancement Sénégal pour njëriñu sénégalais mu jël ay ego yi nga xamante ne am na ko ak ñoom tegee ko na le pour njëriñu Sénégal nga ne loolu amoo loo ci wax. dama ne mag moo xam ne bu tayee mu ne la aala bu subaa mu ne la oola mag moom ay waxam aw ma lu ma ciy wax. waaw loolu kañ laa. d'accord am nga ci droit ñu xëy itam tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel génn àdduna François Makabu. mi ñu jàppoon su ma juumul en juin 2022 ci mu génn àdduna ci anam boo xamante ni ay famem jàpp nañ ni maanaam jaarul yoon ndax dañoo ne woon dafa daal di xaru violemment la daal di dóor boppam ci giri cellule bi mu nekkoon jaar fa ñàkk bakkanam ñu xamal ni enquête bi ki nga xamante ni moom moo nekkoon co-détenu di Pape Mamadou Seck ginnaaw bi ñu leen takkalee ci affaire force spéciale de Pastef bu waar nañ boobu le dossier pour indi lumière ci li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu pour nit ñi xam wala sax ay mbokkam xam lan moo tax cause ñàkk bakkanam Françoise Makabu yaakaar naan histoire bi en 2002 gisoon nga ni nga xamante ni noonu la sukkuwee woon toile bi. waaw maa ngi ko doon suivre maa ngi koy suivre ba tey maa ngi xaar yoon mu def ci liggéeyam lu ci yoon wax rek mais pour spéculation yeeg. yi waa Pastef di def nii pour ku dee wala ku gaañu wala ku am tolof rek ñu bëgg koo jël yëg ko ci Macky Sall man dafa yow ma noonu. da jàpp ni dañ koo bëgg a wékk ci Macky Sall li amoon. moom la ñuy jéem di ñoom lu xew Macky Sall la de dañ ci gis ku liiram dellu sax mu ne Macky Sall la. nekkuma ci seen yooyu jeu de manipulation yooyu moom nekkuma ci te kenn ma ci yóbbaale. mais yow déggoon ngay soit bi ni mu demee dafa dóor boppam ci ay gris jaare fa ñàkk bakkanam. loolu la procureur d'alors bi génnoon wax. waaw léegi yoon mu ngi ci def enquête li ci yoon wax laay xaar procureur bi li mu wax man xaw ma ci dara parce que fekkewu ma ko. ñiy génn di wax tamit góob ma ne ñoom mën nañ ma cee wax lu ma ci xamul ndax ñoom it fekkewuñu ko comme yoon commencé na enquête bi ñu ngi koy déglu ba xam lu muy génne ci enquête bi leen daal naa la ko xamal. c'est pas que des régimes moo la rey pour avoir vécu l'affaire maître Babacar Seye en 94 en 93 du moins Sénégal yëpp a taxawoon jiñ ko parti socialiste ak Abdou Diouf ñoo rey maître Babacar Seye ñoom la résultat yi arrangé wul woon nangam kërëb ah Abdou Diouf jox yoon autorisation pour mu ouvrir enquête le plus rapidement possible ñu ouvrir enquête am ñun jàpp ñooñu bi ñu leen jàppee à notre grande surprise libéraux yi jot ci nguur gi ñëw libéré ñooñu finalement ku rey régime bi ñu doon jiiñ wala opposition bi ki jàpp moo rey wala ki bàyyi ñi ñu jàppoon ne dañoo jàpp ne ñoo rey ku rey donc pour avoir vécu ça yii genre polémique man kenn duma ci nax man damay déglu ba xam lu ci justice wax ndax yuuxu mën naa jub fuñ ko foogeewu waaw du chaque jour régime moo am intérêt pour rey comme ni ko nit ñi fooge sur ce cas là wax leen ma François Mancabou ban intérêt la régime de Macky Sall la amoon pour rey ko
ban intérêt nañ ma ko expliquer lan la woon moom il n'était pas dans les forces de défense et de sécurité doon saytu kaaraange réew mi kan moo amoon intérêt pour faagaagal ko lan la xamoon ba tax ñu bëggoon koo faagaagal ñan la àndaloon farandoog ñoom doon seen complice ba ñu jàpp ko biñ ko jàppee lu tax ñu gaawantu daal di koy liquider dafa am lu mu xamoon ñu bañ mu révéler ko wala man sama xel mi maa ko moom damay poser ay questions su ma ci amul réponse damay xaar ñi am réponse ñu war déggoo li ma wax procureur bi ay wax la wax wanuma vidéo ba muy dóoree boppam ci gri bi wanuma film yeneen camp bi it jénn wax ay wax ne dañ koo torturer ba mu dee man ma ne comme fekkewu ma maa ngi maandu booleeg samay laaj téye ba yoon wax ma ñi nekk ci ay parparloo nag nañ jénn di wax ak ñi mee yàlla nañ jénn ñoom di wax comme d'habitude ñooy fekk ñaar ñu tëj ci ñeeg jénn ñu ne kii moo laal ak kii laaloo kii moo violé kii violé xam nga Sénégal loo fi am man dëgër fit googu tollooguma ci de nan la émission bi daa jeex. parce que ñu bëri ñu ngi wax naan justice bi dafa xaw a yéex mais tey ñu xëy gis ni affaire yi ñu commencé avancer ñenn